amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ñu ngi nuyu di siyaara kilifa jotaay bi ci moom nag lañ waroon tàmbalee waaye bu ñu tuddee sang bi rek day mel ni ci moom lañ tàmbalee muy Cheikh Saliou Cissé ibnu Cheikh Moussa nekk rakk ci xalifa bi Seydina Alioune Cissé ñuy ñaan saa borom guddal ay fanam te wéral ay cëram ba laxasaay bi nga xam ne moom la fas yéene laxasaayu waajuram bu tedd ba di Cheikh Moussa yàlla rof ko kattan ba mu àggale ko te mu ànd ak sago yàlla na ko yàlla def yaa rabbi di nuyu kilifa yëpp incha allah dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy présentation yi ñu ngi nuyu waa dëkk bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu xarit yi mbokk yi ak am di jàmm yi góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal yàlla te di leen jaajëfal bu baax ci jàpp bi wax dëgg neex yàlla semaine bi ba mu teroo ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ndax cant gi nekkatul cant daxwatul xaq nekkatul cant daara sang fay gese waaye cant gànjaay la ak ni ñu toll mbala lu ko weesu sax kuréel goo xam ne dañu am ngant yëngu nañ fi sànq waaye dafa am beneen barab jotaay bu mel nii bu ñu war a dem te am loo xam ne mbokk taalibe dañ koo warlu woon ak ñoom amoon yéene matal ko ñu may ñu rek ñu tàmbalee foofu tijjee fa jotaay bi su ko defee ñu mun leen yewwi ñu dem ci beneen barab ba incha allah ñu ci programme muy ñan muy mbokk cantaakun yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi bokk ak ñoom Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba ay mbokk taalibe lañ ay xarit lañ ci ki nga xam ne moom mooy sang fay bi ñu ko jàppee ba léegi delluwuñ ginnaaw ci li nga xam ne moom lañ ko jàppee lu nekk nag dégg nañ ko ci diggante seen diggante ak sëriñ bi waaye pas-pas bi nga xam ne taalibe da koy am ci digganteem ak sëriñam ñoom donte newuñ aslamtu nafsi ci sang bi pas-pas boobu mi ngi seen diggante li koy firndeel mooy bi nga xamante ne jàpp nañ cant gi dañoo ñëw ba ci sang bi ñaan ko ndigal ne ko bu waa daara ji jënd ndox lépp loo xam ne ndox la incha allah ñun cantaakon yi dinañ ko faggu te wax dëgg neex yàlla niñ ko waxee def nañ ko ba mu kawe njort yi ñooñu nag kenn lañ ci sang bi waaye kenn lañ ci daara ji nekk ay góor yàlla nekk ñu ñàkk ci ñaan lool mbaax gi nga xam ne moom lañ xam ci sang bi jamono ju nekk saa su nekk moom la ñuy seede dugal nañ leen sànq ci kuréelu xasida yi ñu yëkkati fi xasida yu am solo kon su ko defee rek dañuy bañ a guddal dañuy woo ki nga xam ne mooy soxna Ami Kolle ak soxna Ndey Koddu ñu daal di ñëw présenter sang bi teraanga boobu nga xam ne jox bëgg nañ koo jox cantaakun yi di ci woo ku ci mel ni Jean bu dee mi ngi fi Jean donc wala Abda wala Baye Mamadou bismillah ñu jege si Ami Kolle su ngeen noppee mën ngeen ñëw présenter ko sang bi bu ko defee sang bi daal di koy jox ñoom Jean ñu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal di feddali kóllëre bi Baye Mamadou ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen bégee su ko defee ñu xam ne itam tey le 28 muy mel ni kilifa gu tedd googu di Cheikh Salih Mbacké ci la génne woon adduna soxna itam doon ko rendre hommage di ko jox ñi nga xam ne ay taalibe Cheikh Béthio lañ ku wax Cheikh Béthio xam ko ak Serigne Saliou kon bismillah ñëw leen ngeen tàmbali su ko defee ngeen joxe teraanga bi am bismillah. Hommage à Serigne Saliou Mbacké borom xaabaan Mbacké yaa baax borom xelkom leeral nga suñu kom borom jàppandal
yaay suñu jàppandal borom jàmm ak jamono leeral nga sa jamono borom yërmande ju bari ji Mbàkke am nga ngërmande. Comment pourrais-je oublier ce 28 décembre, ce jour où sa mort a paralysé tous nos membres, ce jour où le soleil s'en sont brisés car il était parti, laissant tant de cœurs brisés. Il est le vertu vénéré et valablement validé. Mon âme cordiale est ouverte, je le sens y vibrer. Vous savez, mon verbe ne saurait versifier toutes ces valeurs qu'en lui j'ai découvert. Vérifiez si vous voulez, mais vous verrez que dans cet univers, salut coule. Il coule et traverse nos veines. Sa vie n'était guère vaine, car il nous a agréablement renversés avec son fameux yërmande, même si on n'avait rien demandé. Il a conquis les cœurs sans conquête, c'est à lui que j'ai consacré tout ce qui comptait en moi. Parce qu'en réalité, ça lui compte que quiconque pour moi ici-bas. Serigne Saliou Mbacké, saint homme de Dieu, unanimement reconnu, mépris de foi et d'un patriotisme très soutenu, recteur hors pair des croyants vers le Seigneur, et commensurable de son œuvre qui ne meurt, garant de l'héritage de son vénéré père Ahmadou Bamba, n'a ménagé aucun effort durant son ère, en vue de promouvoir la voie du mouridisme salvateur dont il a bien entretenu l'oriflamme, aimé, passionné pour tous ceux qui l'ont connu. Son rappel à Dieu a surpris et a affligé à leurs grandes dames, hommes et femmes orphelins de l'islam. Oh, que perte fut immense, mais en vérité la flamme universelle qu'il a ravivée ne sera point en flamme. Musulman, d'une piété unique et mouride convaincu. Serigne Saliou Mbacké, sa dem bi tiis na lool, xel yépp fees, xel yi jaxasoo. Nga dem bàyyi ñu ak wéet, sa leer gi sax ci di ñu dundal. ñu koy damoo ba aljana. jërëjëf Serigne Saliou Mbacké yal na yàlla yokk ay leeram te taasu ci barkeem. kon su ko defee mi ngi noonu teranga baa ngi noonu jox leen ko sang bi mu daal di koy jox ñoom jëwrin Jean ñoom Abda Baye Mamadou. reer yi neex na jërëjëfe Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf kon su ko defee li nga xam jërëjëf kon jërëjëf gu àndul ak wàcc teranga bi wax dëgg neex yàlla bi ngeen di defal sang bi di ko defal waa daara ji rëy na mënuñ leen a fay yàlla na leen yàlla fay bàyyi nañ leen ak Cheikh Saliou bàyyi nañ leen ak Cheikh Béthio yàlla na leen yàlla fay yaa rabbi alhamdulillah. waaw kon su ko defee ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Bachir Mbacké xalif général Cheikh Aliou Cissé mu yàgg fi ànd ak wér di ko ñaanal itam mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi ñu ngi leen koy ñaanal wér ak wérle ak gudd fan ndax ñu àdduna ndax buñ leen amul woon amaan na mën na deme nii wala boog mën na metti te yàlla na bu mu fi jógati yaara bi su ko defee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu féete ginnaaw di délégation bi nga xam ne xalif généralu Cheikh Moussa Cissé moo leen yebal di Seydina Aline di sëriñu Cheikh Babacar Faye sang bi ci boppam dañu yëgal jamono ju nekk saa su nekk ne moom mooy jaamu Seydina Aline sangam boobee moo yebal kilifa yi tey ñu teewal ko fi ndax Seydina Aline kenn dootu ko présenté ci kër Cheikh Babacar kenn dootu ko présenté ci Gandiaye ndax booy takk édition cant yi nga xamante ne ñëw na fi bari na yàgg na fiy ñëw ay cant ba ni nga xamante ni noonu la xaw a màggale sang bi ci boppam teggil ko ngir mag gi nga xamante ni la nekk mu yebal nag ni ma ko waxee sànq Serigne Saliou Cissé nekk rakk ci moom moo sol yére bu bule bii Serigne Saliou itam dootuñ leen ko présenté ndax nekkul gulet tey
foog naa daaw la amoon ngant waaye cant daaw mu ànd ak kan Baye Seet Jaañ suñu baay suñu maam suñu xarit suñu lépp moom itam kenn dootu ko présenté Gandiaye ndax jamono ju sang bi doon jóge daaru di ñëw moom daf doon bokk ci délégation bi doon ànd ak sang bi mu nekk loxo ndeyjooru sang bi kon Baye Seet mi ngi nii yéen waa Gandiaye ak ñi nga xam te ñoo teew ci bés bi gannaaw gi itam ñu ànd ak ki nga xam ne moom ak sang bi benn lañ ñaari jëmm kenn muy Cheikh Elimane Cissé moom itam dootuñ ko présenté ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkk bi ndax miin nañ di gis jëmmam cant boo xamante ni sang bi organisé na ko fii bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiitu ci tant bi kon kooku mooy Cheikh Elimane Cissé nekk wëllëre sang bi nekk itam taalibe ci Seydina Aliou Cissé délégation bi itam ñu ànd ak nga xam ne borom xam-xam la ci réew mi waxuma ci waa kër Cheikh Moussa de waaye ci réew mi fii ci Sénégal ñu xam ko ci xam-xam xam ko ci liggéey muy kan muy Alaaji Jibi Sëy moo nekk nele ca wet gële ba sang bi ne ko waa dëkk bi dañoo lay réclame ne faw nga teewaat ndax wax dëgg neex yàlla la nga xamante ni moom nga leen bàyyee tooyal na xol yi kon dootu leen ko présenté mooy Alaaji Jibi Sëy dëkk ca Ndakaaru yor fa daara alxuraan di fa tàggat ay donga ca Tiwaawan Pël kon mi ngi noonu Baye Alaaji Cissé Baye Alaaji Jibi Sëy gannaaw gi itam ñu ànd ak borom xam-xam ànd ak sang di kan ci pays bi di Baye Dame Cissé mii nga xam ne boo tapee YouTube bind Njambe Daaru bind Baye Dame Cissé da nga fa fekk ay waxtaanam yu fasha yoo xam ne soo ko dégloo mën nga cee jeriñu àdduna ak alaaxira kon Baye Dame axlan wa saxlan mi ngi doog ñëw na fi ay at mi ngi ñu koy fàttali mu ne bu doon ñëw jëwrin Babou Ndiaye moom la doon àndal mu ne jëwrin Babou Ndiaye moo ko doon jël ci otoom Ndakaaru ànd ak moom ñëw mi ngi ñu koy fàttali sànq ca dal ba kon Baye Dame bon retrouvaille ñu ngi ciy bég bu baax a baax kon ci présentation yi ba tey délégation bi ñu ngi ànd ak doom ci Seydina Aliou Cissé di sëñ Ablaye Cissé moom moo toog nii sang bu tedd bi di Seydina Aliou moom mooy waajuram gannaaw gi itam ñu ànd ak mbokku taalibe yi waaye itam ci présentation bi sang bi daa sàkk woon ci Alaaji Jibi Sëy ne ko booy ñëw dama bëgg nag ngandaaleel ma soxna Ndey Faatu Cissé soxna Ndey Faatu Cissé soxna la ci Alaaji Jibi Sëy tam doom la ci ki nga xam ne mooy xalifa bi di Seydina Aliou Cissé moom moo toog nele ñu ngi koy forcer pour mu toog fii ba sonn waaye ndeysaan mi ngi noonu rek yal na yàlla barkeel yàlla bi mu ànd ak rakkam soxna Jaara ñu ngi leen di dalal bu baax di bég ci teewaay bi kon mbokk Gandiaye mbokk sang wi wala re sang wi ñu ngi leen di présenté mbooloo mi ne nii mooy délégation bi nga xam ne moom la Seydina Aliou yebal ñu daal di teew ci bés bi su ko defee rek ñu jox ko mu daal di am ay kaddu talil ko sang bi nee na alhamdulillahi rabbil alamin inna alhamdulillahi ahmadu jalla sha'nu wa usalli wa usallimu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin mbokk julit yi mbokk taalibe murid yi sang bi nee na mi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi mi ngi ñaanal Cheikh Seydina Aliou Cissé
yàlla yàggal ko te dëgëral taxawaayam. barke Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru. sang bi nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmi boppam. nuyoog julit ak mbokki julitam. nuyoog taalibe ak i mbokki taalibeem. di fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mi ngi juutal ci nuyoo bi nag. Serigne Saliou Cissé mi nga xam ne. Serigne Saliou Cissé mi nga xam ne. moo fi nekk Seydina Aliou Cissé tey fii. moo fi nekk Seydina Aliou Cissé tey fii. mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal. ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal. Baye Seet Diagne ñu ngi koy nuyu. mu ne mi ngi nuyu Baye Seet Diagne. di ko dalal te di ko tatagal ci béréb yu boppam. di ko dalal te di ko tatagal ci bérébu boppam. maa ngi nuyu comme wax nga ko léegi. mu ne mi ngi nuyu comme wax naa ko léegi. nga xam ne maag moom. ki nga xam ne ñoom ñaar. mbaggu ndeyjoor la ak bu càmmoñ. mbaggu ndeyjoor la ak bu càmmoñ. ñaari bopp duñ ci sax. ñaari bopp duñ ci sax. bu amee ñu dagg beneen bi. mu ne wala bu amee nañu dagg benn bi. muy Seydina Elimane Cissé. muy Seydina Elimane Cissé. ku tedd ki nga xam ne mooy Seydina Aliou. mu ne ku tedd ki nga xam ne mooy Seydina Aliou. moo boole diggante boobule. moo boole diggante boobu. mais moom mooy man. mu ne mooy moom mooy man. dëkk bi miin ko lool ci ay kaddu xam-xam yu mu fi yëkkati. dëkk bi miin ko lool ci ay kaddu xam-xam yu muy yëkkati. te xam naa dinañ ci xam dara léegi. mu ne te xam na dinañ ci xam dara léegi. maa ngi nuyu njabootu Seydina Aliou bi nga xam ne. mu ne mi ngi nuyu njabootu Seydina Aliou bi nga xam ne. dikk nañ ci jotaayu tey bi fii. dikk nañ ci jotaayu tey bi fii. maa ngi siyaare Seydina Jibril. mi ngi siyaare Seydina Jibril. li njool wax wér na kakk. mu ne li njool wax wër na kakk. dama koy wax ne yaay sama sëriñ. mu ne daf koy wax ne moom mooy sëriñam. ndax yaay denc sama doomi sëriñ. mu ne ndax yaay denc sama doomu sëriñ. kullu cheikhi ka cheikhi. mu ne kullu cheikhi ka cheikhi. lépp sëriñ bi rek. lépp sëriñ bi rek. sëriñ bi la mën a doon. sëriñ bi rek la mën a doon. loolu laa yëg man. mu ne loolu la yëg moom. di seereel sëñ Saliou Cissé ak Baye Seet. mu ne mi ngi seereel sëñ Saliou Cissé ak Baye Seet. njaboot gi ñu àndal. ak njaboot gi ñu àndal. ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne. mu ne ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne. dëkk bu ñu xamee Cheikh Moussa la. dëkk bu ñu xamee Cheikh Moussa la. xam nañ ko. xam nañ ko. xamee nañ ko. xàmmee nañ ko. te ràññee nañ ko tamit. te ràññee nañ ko tamit. ñu bëgg ko lool. mu ne ñu bëgg ko lool. boo xoolee jotaay bi ni mu demee. boo xoolee jotaay bi ni mu demee. dëgg-dëgg dina confirmer li ma la wax. dëgg-dëgg dana confirmer li mu wax. ay ñu bokkul tarixa ñoo fi daje. ay ñu bokkul tarixa ñoo fi daje. te xam-xamu Cheikh Moussa ñor leen. te xam-xamu Cheikh Moussa ñor leen. tijaan yaa ngi ci béréb bi fii. tijaan yi ñoo ngi ci béréb bi fii. xaadir yaa ngi fii. xaadir yaa ngi fii. laayeen yaa ngi fii. laayeen yaa ngi fii. pour taataan kaddu Cheikh Moussa ci ummatu Muhammad. pour taataan kaddu Cheikh Moussa ci ummatu Muhammad. boo gisee bu yëkkatee kaddoom ci yàlla. boo gisee bu yëkkatee kaddoom ci yàlla. tarixa yëpp gis ci seen bopp. tarixa yëpp gis ci seen bopp. parce que yàlla la leen di xëccal tegal leen ko. mu ne parce que yàlla la leen di xëccal tegal leen ko. moo tax benn tarixa du ko génne. moo tax benn tarixa du ko génne. loolu nag du ma ci wax ñi ko war a wax ñu ngi fi. mu ne loolu nag moom du ci wax ñi ko war a wax ñu ngi fi. waaye waa Gandiaye. mu ne waaye waa Gandiaye. am ngeen chance bu rëy. am ngeen chance bu rëy. ndax ay nitu dëgg kese leen wuyu si. mu ne ndax ay nitu dëgg kese leen wuyu si. te mooy njabootu Cheikh Moussa Cissé gi. te mooy njabootu Cheikh Moussa Cissé gi. ñoo xam ne. ñoo xam ne. ci dëgg ak njub rek la ñuy dox. ci dëgg ak njub rek la ñuy dox. looloo waral jotaay bi mel nii. looloo waral jotaay bi mel nii. ngeen
bàyyi xel bu ñu yëkkati kàddu yi ci yàlla. mu ne ngeen bàyyi xel bu ñu yëkkati kàddu yi ci yàlla. ñun ñëpp nañ faxas suñuy nopp. ñun ñëpp nañu faxas suñuy nopp. te taataan ngir jëm yàlla. te taataan ngir jëm yàlla. ndax wóor na ma ne. mu ne ndax wóor na ko ne. buñ tàmbalee ba fi ñuy daanele seen kayit. fi ñuy tàmbale ba fi ñuy daaneel seeni kàddu. lépp njëriñ lay doon. lépp njëriñ lay doon. ñu bàyyi xel loolu. mu ne nañ bàyyi xel loolu bu baax. maa ngi sant imaam yi nga xam ne. mu ne mi ngi sant imaam yi nga xam ne. ñoo àndoon ak man tey ci suba ci cérémonie officielle bi. ñoo àndoon ak moom tey ci suba ci cérémonie officielle bi. am ñu fi nekk nii. am ñu fi nekk nii. xam liggéey bi bu baax a baax. xam liggéey bi bu baax a baax. xam ne sama liggéey fii ci dëkk bi. xam ne liggéeyam fii ci dëkk bi. mooy jàpp jaam yóbbu ko li xadaratul baari illaahi na. mooy jàpp jaam yóbbu ko ci yàlla. kii sama buntu ci loolu nag. mu ne kii buntoom ci loolu nag. xam nañ ko te nangul nañ ma ko bu wér. xam nañ ko te nangul nañ ko bu wér. kon. mu ne kon. sama sang yu tedd yooyu bu ñu dikkee fii. mu ne sangam yu tedd yooyu bu ñu dikkee fii. li may dagaan ci yéen mooy. mu ne li muy daagaan ci ñoom mooy. yéen. ci yéen waa Gandiaye. mooy ngeen déglu leen. te xam ne njëriñ kese yu amul ay lor lañ. te xam ne njëriñ kese yu amul ay lor lañ. Serigne Saliou njaboot gaa ngi noonu. mu ne Serigne Saliou Cissé njaboot gaa ngi noonu. ñu baax lañ. ñu baax lañ. ñu am yëg lañ. ñu am yëg lañu. ñu bëgg lu baax lañ. ñu bëgg lu baax lañ. ñuy xeeñtu dëgg lañu. ñuy xeeñtu dëgg lañu. looloo waral seen toogaay fii. mu ne looloo waral seen toogaay fii. su leen ñortoon ñu dem seen yoon. mu ne su leen ñoratoon ñu dem seen yoon. waaye ñor leen ak bëgg ko. mu ne waaye ñor leen ak bëgg ko. moo leen fi taaj. moo leen fi taaj. te incha allah. mu ne te incha allah. danañ ci déggee loo xam ne. danañ ci déggee loo xam ne. xol yi dana fees del. xol yi dina fees dell. yàlla rek ay yàlla. yàlla rek ay yàlla. li ñuy ñaan di ko woo te du yàlla. li ñuy ñaan di ko woo te du yàlla. loolu kese la nen la. mu ne loolu kese la nen la. gërëm naa sama mbokk yëpp. mu ni mi ngi gërëm mbokkam yëpp. di leen sant. di leen sant. di leen ne jaajëf. di leen ne jaajëf. te bu leen wàccagum. te bu leen wàccagum. xarit yi noonu. mu ne xarit yi noonu. jëflandoo yi noonu. jëflandoo yi noonu. dëkkandoo yi noonu. dëkkandoo yi noonu. ñëpp rek. ñëpp rek. waaye buggal leen lu baax rek. mu ne waaye bëggal leen lu baax rek. moo sabab jotaay bi. moo sabab jotaay bi. bëgg ñëpp mucc rek. bëgg ñëpp mucc rek. moo sabab jotaay bi. moo sabab jotaay bi. Cheikh Moussa jaam boobu la. mu ne Cheikh Moussa jaam boobu la. jaam bu sell la. jaam bu sell la. jaam bu ragal yàlla la. jaam bu ragal yàlla la. jaam boo xam ne. jaam boo xam ne. xolam bi. amul benn ruq boo xam ne. amul benn ruq goo xam ne. bu ci ëmbal mbindeef lor. bu ci ëmbal mbindeef lor la. bu sañoon ñëppay dem àjjana. mu ne bu sañoon ñëppay dem àjjana. kilifa gu mel noonu bu la ko yàlla dénkee. mu ne kilifa gu mel noonu bu la ko yàlla dénkee. da ngay gar sa bakkan ci moom. da ngay gar sa bakkan ci moom. dëgg ji ma leen woowee rek. mu ne dëgg ji mu leen woowee rek. moom la Seydina Ali def ci man. moom la Seydina Ali def ci moom. su ma nee jaamam la nag. su nee jaamam la nag. loola mun naa koo lay. mu ne loola mën na koo lay. ndax ku la taxatal sa bopp. mu ne ndax ku la taxatal sa bopp. loo amati moo la ko may. loo amati moo la ko may. ku la fayal bor bu mu yëgul. ku la fayal bor ba mu yëgul. boo dee gor ne ko jaajëf. ku ñu defar ba pare ci moom nag. mu ne ku ñu defar ba pare ci moom nag. kaddu yi du diis ci moom. kaddu yi du diis ci moom. Ahmadou Badawi dafa woy ne. mu ne Ahmadou Badawi dafa woy ne. am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne ay dof lañu. am na ci nitu yàlla yi ñoo xam ne ay dof lañu. waaye seen secret ndof gi foor na fooraay boo xam ne. waaye seen secret ndof gi foor na fooraay goo xam ne. xel bu dikkee ba ci buntu secret bi. xel bu dikkee ba ci buntu secret bi. dafay sujoot. dafay sujoot. te fekk ñoom ay dof lañu. te fekk ñoom ay dof lañu. mu ne Badawi loolu la way. kaddu yi ci yàlla. mu ne kaddu yi ci yàlla. niru na ay waxu dof. niru na ay waxu dof. waaye ku amul noppi dof doo ko dégg. waaye ku amul noppi dof doo ko dégg. loolu mooy li ci nekk. mu ne loolu mooy li ci nekk. waaye yal nañu yàlla dimbali. mu ne waaye yal nañu yàlla dimbali. ba ñu am dégg-dégg. ci kaddu yi ñu fiy yëkkati. mënu woon ñàkk a wax lii. mu ne mënul woon ñàkk a wax lii. ndax dama fi am ay gan. ndax daf fi am ay gan. war leen dalal. war leen dalal. tatagal leen. tatagal leen. yëgal leen ne leen. yëgal leen ne leen. xol yi amul ndox bu ci ëmbal mi def lor. xol yi amul ndox bu ci ëmbal mi def lor. yàlla xam na loolu. yàlla xam na loolu.
kon ñu ngi leen di sant. mu ne kon mi ngi leen di sant bu baax. di leen gërëm. di leen gërëm. di leen jàngeen jëf. di leen ne jaa ngeen jëf. te bu leen wàccagum. su ko defee nag. xam na ne. kaddu yi fi mu war a dem. kaddu yi fi mu war a dem. incha allah dana fa dem. incha allah dana fa dem. comme guddi gi dafa gaaw. comme guddi gi dafa gaaw. te ay nit boo leen woowee. te ay nit boo leen woowee. ba ñu wuyu si la. ba ñu wuyu si la. wax leen li nga leen woowee. wax leen li nga leen woowee. loolu lu am solo la. loolu lu am solo la. kon nag xam naa ne. mu ne kon nag xam na ne. su ma sañoon. su sañoon. ñu ubbee ko waxtaan. ñu ubbee ko waxtaan. ba keroog muy mat. ba keroog muy mat. leneen lu cay tege leneen. leneen lu cay tege leneen. door caa tege. door caa tege. ndax am na nu ñu koy tàmbalee rek. mu ne ndax am na nu ñu koy tàmbalee rek. waxtaan wi dana des. waxtaan wa dana des tuuti. te jaam ñi wuyu si. te jaam ñi wuyu si. bugg a baaxaleen andi. bugg a baaxaleen andi. bëgg a baaxaleen andi. bugg a defaroo leen andi. bëgg a defaroo leen andi. bugg a mu nekk seen borom moo leen andi. bëgg a mu nekk seen borom moo leen andi. kon loolu du jaadu. kon loolu du jaadu. ñu yaakaar ko fi taataan si ko fi. ñu yaakaar ko fi taataan si ko fi. te duñ ko gis. te duñ ko gis. nañ bàyyi xel loolu bu baax. mu ne kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. ëtt bi daal mu ngi nii sëriñ bi. sëriñ bi mu ne ëtt bi daal mi ngi nii. amuñ ci yàq. amuñ ci yàq. amuñ ci defar. amuñ ci defar. su ngeen accès rek. su ngeen accès rek. amatuñ ci dara. mu ne amatu ci dara. lépp a ngi noonu. mu ne lépp mu ngi sa loxo. seen loxo yi tedd. ci seen loxo yi tedd yi. incha allah. incha allahu. dégg ko ci yow ñëw wuy si la. nga def ko ci ñun ba ñu yëg loolu. kon ñu ngi lay ñaanal yàlla fay biram yàgg ak wér. yàlla na ko yàlla def yaa rabbi. comme ni mu ko waxee rek kaddu yi du mën a gudd. dañuy xel di gàttal. saa bu ñu jotaatee micro bi rek ñu war a gërëm ci lu mënul ñàkk dinañ leen gërëm. waaye ku déggul turam sang bi day faral di wax ne bu la tuddul ci làmmeñam itam xolam saafonte na ak yow. loolu nag ku defar ku nekk rek suñu tuddee kenn rek da ngay yëg ne boole nañ la ca ndax day faral di wax ne saxaar boo tuddee bopp ba tudd nga wagoon ca des. gannaaw gi ndigal li mooy ci kanam tuuti dañuy woo Seydina Omar mu ñëw daal di ñu yaatalal tuuti ci sang bi ak daara ji ak ni muy doxee ak ci gànjaay ak li ko wër. buñ ca jógee dañuy dem ci ki nga xam ne mooy alaaji Jibi Sëy moom itam nawoon fa woon. gannaaw gi itam ñu daal di jàll ci Cheikh Elimane Cissé bu ñu fa jógee dañuy ñëw ci Baye Dame Cissé moom itam mu barkeelu ci ay kàddu. bu ñu jógee ci moom daal di jox Cheikh Seet Diagne bu ñu noppee ci Cheikh Seet Diagne incha allah ñu daal di jox sëñ Saaliw mu daal di xatmu. loolu daal mooy ndigal li wàcc ba ak kasa beneen ndigal bu wàccee ñu doxale ko noonu kon jëwriñ mën ngaa jege si bismillah. sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. ñuy ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. noonu lañ koy ñaanal Seydina Aline Cissé mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. ak njabootu Cheikh Moussa gépp ak kilifa diine yëpp. sang bi jataayu tey bii duñ ci mën a sori. ndax ku tedd ki muy sang Cheikh Babacar fi mu ubbee dafa am solo lool te mënuñ cee teg dara waaye sang bi Cissé ak délégation bi nga àndal muy njabootu Seydina Aline Cissé gi ñu ngi leen di xamal ne ëtt bii daal ëtt Cheikh Moussa la waaye barab bii nag barabu Seydina Aline Cissé la ndax sang bi gamut yaakaaru ku dul Seydina Aline Cissé ak njabootu Cheikh Moussa gi rek moom ñoom lay liggéeyal. muy liggéey nag boo xam ne def ci am engagement ànd ceeg ay mbokku taalibi ndax bi muy ñëw Gandiaye di indi xam-xam bii ku ci wéetoon la waaye tey jii ku ci wéttaliku la. loolu nag li ko waral mooy liggéey bu sell ak jëf ju sell ak kaddu gi nga xam ne mooy laa ilaha illallah ànd ak secret bi nga xam ne seen waajuru tedd bu baax woowu nga xam ne mooy njàmme borom daaru moom moo ko teg ci loxo Seydina Aline Cissé mu dox ba àgg ci sang Cheikh Babacar. mu ànd ko nag ak ay bokkam ndax tant bii ay doomu ndeyam ñu ngi fi toog ñoo xam ne ay doomu ndeyam lañ waaye ay doomu baayam ñu ngi fi toog di ay magam yoo xam ne seeni baay yee bokk benn baay te ñëpp nangul ko. mu ngi ànd ak mbooleem taalibe boo xam ne góor nga ak jigéen waaye ñëpp nag
dañ koo sopp ci xam-xam bi waaye dañ koo sopp ci sellam ak yiwam ak njubam ndax ni xam-xam bi doxee rek noonu lay doxee mu ànd koog nag waa Gandiaye yëpp góor jigéen mag ndaw kenn ku ci nekk ci Gandiaye ak li ko wër yëkkati sa alal barkeelu ko ci guddi gii waaye defal ko sang Cheikh Babacar waaye nag wane ci liggéeyu Cheikh Moussa parce que lépp nag ñu ngi ko nawee liggéeyu Cheikh Moussa bu sell bu taaro bi nga xamante ne moom lay liggéey teg ko ci dëgg ak yoon loolu moo ko may lii mu am kon ñu ngi gërëm mbooleem goxi Gandiaye yëpp nag Gandiaye ak li ko wër ndax dëkk bi day dëkk cosaan sëñ bi tey am ñoo xam ne dañ leen fee teewal ci suba mboolem luy imaam ci dëkk bi rek teew nga fi tey mboolem nag kuy imaamu Tijaan muy waa kër Alaaji Malick mu xaddam bi nga xam ne tey sëñ Babacar Si moo ko samp Gandiaye moom mooy Baye Babacar Ndiaye doomam mooy imaam ratib bu Tijaan yi fii la xëy tey xaadir yi muy oustaz Sow fii la xëy tey ñaseen yi Seydina oustaz Lamine Gueye moo def xatmu bi ci suba buur Gandiaye mi nga xam ne cosaan ak aada bokk na ci ki ñu ko yor fii la xëy tey monsieur le maire léegi indi nañ ko ci yow am na beneen jëmm ji fi ñëw di politicien boo xam ne dafay xëccoo moom it bëgg teraanga ci dëkk bi muy Karim Sok ñëw na fi tey loolu bu jàllee Ousmane Ndiaye ànd nag Abdourahmane Soumaré ñëw fi tey ak mbooleem ñi nga xam ne ay notable lañ ci dëkk bi loolu lépp nag boo ko gisee mooy liggéeyu sang Cheikh Babacar bu rafet bu yiw bu sell bi mu leen woo moo waral loolu kon ñu ngi leen di gaaral ni leen daal liggéey bi nii la demee waaye sang bi day faral di wax ne moom mooy jaamu Seydina Alioune Cissé ngeen àggaloo ñu sëñ bi ne ko mbooleem loo xam ne yebal na ko wala teg na ko ci loxo sang bi mi ngi koy doxal ni mu ko war a doxalee ànd koog bokkam ànd koog i taalibeem waaye ànd koog mbooleem waa Gandiaye rafetal ko lool dañuy faral di wax ne yëkkati ko Cheikh Moussa moo nekk fii Gandiaye wallahi azim ni mu yëkkatee Cheikh Moussa ca kaw la ko yëkkatee ni ko yàlla yëkkatee la ko yëkkatee ndax Cheikh Moussa leer la Cheikh Moussa yiw la Cheikh Moussa taar la Cheikh Moussa lépp la loolu def na ko fi xale yi doon def fii léegi ñëpp ñii ay élèves lañ di jàng ci école nasaraan yi am ay bac ñii ay ingénieur lañ ñii ay enseignant lañ ñii ay professeur lañ ñeneen ñi métier lañ yor kenn ku nekk di ko wuti boo xëyee liggéey ñii ñeneen ñi nga xam ne ci daara ji lañ nekk ñii ay jigéen lañ yoo xam ne ay femme d'affaires lañ ak ay góor ñoo xam ne ay homme d'affaires lañ mu wëlbatiku nag jël daara joo xam ne ay xale yu fi nekk jàng alxuraan bootu ko ñu doon jàng fii léegi xasida tey bi ñu xëyee ci suba bi ñuy kaamil waa daaraam ñoo toog rang seq kaamil bi imam bu ñëw fekk leen ca kon li muy jàngale mooy daf leen ne Cheikh Moussa jàngale ak jàngale waaye jub la ak jubal dëggu ak dëggal lii mooy liggéey Cheikh Moussa loolu nag doon newu ko ci kenn bu nekkul seen waajur seen waa Cheikh Moussa waaye seen mag ju baax ja mooy Seydina Alioune Cissé yàlla na sama borom guddal fanam tey wër ay cëram dañoo amul lenn lu ñu wax ci kàddu yi waaye dañ doon nab nabi rek ànd ceeg jëmm yu baax nag ndeysaan buñ limee dañuy juum te sang bi dañoo bëgg rek guddi gi ala daw mi mu ànd ak nag ay ñayu fagg tëdd mooy jigéenu daayira jeeg jigéenu Gandiaye yëpp liggéey bi rafet na macha allah lii ngay gis nii mooy tant bi yàlla seede na ne ay taalibeem ñoom ñoo ko jaayante def ci seeni alal def ci seeni ñàkk ay loxo nag moo ñëw tàbbis leen waaye fekk na ñoom ñoo ci jiital seen alalu bopp ñun toll sang bi ne léppam Cheikh Moussa la ko jox léppam it Cheikh Moussa moo koy lekk ndax Cheikh Moussa ni mu lekke xolam lay lekk léppam ndax moo lekk ci moom Cheikh Moussa moo ko def kon bu ngeen demee ngeen ne Seydina Alioune Cissé waa Gandiaye amuñ payam waaye waa Gandiaye amuñ payu ñaame borom daaru ci ni mu def sang Cheikh Babacar li ngeen di ñaan daal Cissé mooy ngeen ñaanal ko fan bu gudd gu ànd ak wér ak mbooleem njabootam ñu ngi sant nag njaboot gi nga xam ne ay yaayam ñi nga xam ñoo nekk ci kër yi mooy yaayam yi fi des ndax daara yombul li ko yàlla may yombul it nag oote bu toll nii wootee ko sa biir dëkk ñu nangu la ci sa biir dëkk bi nga juddoo yombul te nag li Cheikh Moussa waxoon daaru moom la wax Gandiaye maa ngi jégalu ci kàddu gi dafa toog fii Gandiaye ne mosuma mooy yàlla ku xam kaay wax fii la juddoo fii la yaroo fii la jàngee kenn mosu koo gis ci Boosor kenn mosu koo gis leneen loolu nag tawfiixu suñu borom la mu fekk ko ñuy taqrib mu defar ñu ba tey ay nit di roy ci ñun kon alhamdulilah rabbil alamin lii mooy liggéey sangi Cheikh Babacar waaye kër goo xam ne 24 heures laa ilaha illallah amul pause amul noppalu amul heure bu ñuy nelaw ñuy déranger lu ne ñu dugg ci te doo dégg ko wax doo dégg ko sàqat te ñëpp nangu bàyyi nangu yaay nangu ba bàyyi dëddu yaay nangu dooyi bàyyi nangu ñëpp nangu loola yombul ci woote
lii la sang Cheikh Babacar am fii ci Gandiaye ànd ko ki bokkam ki taalibe ak waa dëkk bi yëpp ñu ngi jéggalu ci kàddu gi yaaram bi asalaamaaleykum wa rahmatullah kon daal sëñ bi sang bi ñu continuer. jërëjëf Baye jëwriñ kaddu yi mat na te jote na bu baax yàlla na ci présentation daara ji sang bi Cissé noonu rek lay doxe ci mbaax ak njub lii mooy kaddu yi nga xam ne moom lay saxal ci suñu nopp ngeen xame ko noonu bu baax su ko defee ñoom mi mu doon wax noonu moom mooy bokk na ci jëwriñ yi moom jëwriñ Omar Fall jëwriñ bële sol lu weex li moom mooy jëwriñ numéro 1 mooy jëwriñ Moustapha Ndiaye jëwriñ bii sol lu bële li mooy jëwriñ Saliou Faye nekk seen mag nekk ca Dakar Babou Ndiaye moom lañ daloon këram sànq moom itam ci jëwriñ la bokk sama wet ci càmmooñ jëwriñ Sarr itam moom moo fi toogal jëwriñ Moustapha ndax jëwriñ Moustapha Dakar la nekk daanaka liggéey bi yëpp jëwriñ Sarr moom moo koy doxal mook sang bi ñooñu ñooy jëwriñ ñi nga xam ne ñooñu tette ci liggéey bi ñu leen di ñaanal yàlla lu ñu jur yàlla na barkeel ya rabbi bi barakati Cheikh Moussa Cissé ndaamal daaru amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu